Assalamualaikum mbokk yi maa ngi leen di siyaar ku si nekk turam ak santam di leen jaajëfal yéen ñëpp di wax ne waa APR dañoo jël benn vidéo bi Mouhamadou Lamine Lahi ma koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam bu muy wax Sonko naan ko du xeex si mbedd mi moo lay fal te effectivement wax na dëgg nañ déglu vidéo bi. bàyyi ba dem ci urne yi loolu ngeen soxla yow loolu nga soxla n'est-ce pas du xeexa mbedd da nga soxla parce que du foofu ngay faloo fa ngay faloo nga soxla noonu mën naa wax ne Sonko xeexul sax pour falu mais c'est juste day xeex pour ñu may ko jàmm day xeex pour ñu may ko jàmm comme yeneen citoyens yi xeex bi yëpp loolu la bëgg a éliminer Sonko pour mu bañ a bokk élection yi ñëw loolu la Sonko di xeex mais xeexul pour nit ñi falka moo tax ma ne lii sëriñ bi wax dëgg la du xeex si mbedd mi mooy fal Sonko waaye xeex si mbedd mi dina tax ñu may jàmm Sonko ba mu mën a présenté wu légalement comme ni ko yoon maye mu présenté wu Sonko loolu lay xeex. yéen waa APR yéen lay waxal vidéo bi ngeen déggee ko noonu vidéo bi Mouhamadou Lamine Lahi wax ngeen déggee ko noonu te li mu wax dëgg la du xeexam mbedd mooy fal président waaye Ousmane Sonko lu muy xeex nii pour ñu may ko afiya la en sachant que xeex bi ñu koy xeex nii teguwul si yoon diaboliser bi lu nekk dégg na ko Ousmane Sonko lu nekk xas nañ ko saaga nañ ko traité nañ ko de tous les noms lépp pour ñu xalaat pour éliminer nañ ko ñu ngi koy def looloo sabab Ousmane Sonko di xeex pour ñu may ko jàmm comme ni Abdoulaye Wade maye woon jàmm Macky Sall ba mu dem élection mu gañe ka loolu kase la sama gars yi maa ngi leen di bëggee di leen wax na ngeen abonné si sama chaîne YouTube Mbaye Madiaw TV ngir yeneen vidéo bu ñëwee ngeen mën ko seetaan jërë ngeen jëf.